asubillahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim salaatu wasalaam ala rasulillah barke Sëriñ Tuuba Seex Masamba. bokki jullit yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, bokki taalibe yi, xarit yi ak wëllëre yi ak am di jàmm yëpp, bokk njabootu Sëriñ Tuuba gépp, njabootu Seex Masamba gépp, waaye njabootu yoonu murid yëpp ngi leen di nuyu di leen sant fii Touba Mbella TV. di leen xamal ne bés bi ñu doon yëgle jege si na lool, gaaw bi ñëw rekk la, tey di alxames. ma di leen soññ bu baax yéen taalibe yi nga xam ne ñoo bokk Sëriñ Masamba ak mboolem ñi nga xam ñoo bokk Sëriñ Touba, di leen yeesalaat feddaliwaat woote bi nga xam ne woote woon nañ ko, te mu doon woote boo xam ne jubluwuñu ci dara lu dul yiw wiñ fiy def nu bokk ak yéen rek moo ñu ci bëgg. taalibe yi itam li ñu bëgg ci ñoom waxoon nañ leen ko, dañoo bëgg ku ci ñëw ku ne mu indiwaale addi yi nga xam ne mooy jëm ci liggéeyu Sëriñ Muntaxa ak yi jëm ci liggéeyu Njaxaay muy jumaay Njaxaay ak liy jëm ci jumaay Daaru Karim yi nga xam ne sëñ Maamoor moom Seex Masamba moo ko jiite. loolu nag day liggéey boo xam ne sëriñ Mahmoudan noonu la daa def, bu masaa am lu muy def lu yitteem yëpp du dara lu dul fexe ba ñëpp maase ànd ci, ndax la ciy njëriñ ak yiw lépp ñu bokk ko. loolu la sëriñ Mahmoudan daa doxe doxin woowee rek la ñuy yeesalaat, moom la ñuy feddaliwaat ci yéen. ndax xam ngeen ne ni ma leen ko waxee woon, bu ñu demee ba àgg ci 28 février ci lu ñuy daje fa kër sëñ Maamoor mi xalifa Seex Masamba gi andi fa addiyee yëpp, kër gune andi lay addiyaam, kër sëñ Mahmoudan, kër sëñ Modou Fati Xari, kër sëñ Abdul Baaxe, kër sëñ Saaliwu, kër sëñ Abdul Baaxe, kër sëñ Abdou Salaam, kër sëñ Moustapha, kër sëñ Maamoor mi fi nekk tey di xalifa Seex Masamba ak kër sëñ Abdou Xabir. sëñ Modou May mooy doon taawu Seex Masamba, waaye yàlla dogal na yàggu fi, waaye njabootam a ngi fi, moom ci lañu bokk. buñ dajeen foofu ba noppi lañu fa dajale ak ñi nga xam ne nag doomi Seex Masamba yu jigéen yi ñooy seeni wayjur, ñoom itam ñu ngi leen ciy boole. lañ ca man def ci barkeeloo ko ci addee Seex Masamba jëm ci Sëriñ Tuubaa jëm ci Seex Masamba ñu def ko ñoom ñëpp. loolu moo doon digal li nga xam ne moom lañ daa jot ci Sëriñ Moustapha te sëñ Maamoor it noonu la ko yeesale, bëgg ñu doxe ko noonu. noonu nag nu bëgg màggal gii di màggalu Touba Mbella di samedi ji yi ñëw yemoo ak juróomi fan ci mois de février, ñu bëgg ku di taalibe bu ñëwee la muy def ci liggéey boobu mu génne ko joxe ko te leeral ko, wane ne lii jëm na ci liggéeyu Sëriñ Touba, lii joxe naa ko ci liggéeyu Seex Masamba, ñaari liggéeyu Seex Masamba yëpp. loolu buñ ko defee te ñëpp matale ko, lanu yéenee joxe ci àddee danañ ko matal sëkk. te yàlla dogal na daawunu des gannaaw ci liggéey yi, ci ñi ci daa jiitu la ñuy bokk. kon nag loolee lañ bëgg bañ dara soppiku ci, te yàgg ngeen koo dégg lool, xam ngeen ko lool. ci njëlbeen dañ daa bind ay lettre ngeen di ko jëfandikoo, lettre yi yónnee gi jafe. léegi nag ndegam dafa am moyen yu gën a jàpp ni ñu dugal ko ci biir loolu, koo ko gis ku ne xam ne lii mooy ndigal li, ñu di ko jëfe. loolu moo tax ñu bëgg fépp foofu taalibe nekk ci biir réew mi, fépp fu fi nekk ci bitti réew mi, ñoom ñëpp ñu xam ne liggéey bii ñuy bëgg a def ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Sëriñ Touba, sëñ Sidi Moxtaar waxoon nañu fi liggéeyu kër sëñ Touba, yàlla dogal na liggéey boobee ay millions yu bari la woon, ay nangami téeméeri millions la woon, toon na ñeent mbaa juróomi téeméeri millions. yàlla dogal na ànd nañoo gi yéen ba liggéey ko ba mu àgg, ñu joxaat nu liggéeyu daara ji nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa di def, moom itam nu fas yéene ànd koog yéen ba mu àgg. lii nga xam ne moom it luñ naanal Seex Masamba la, mu ci Daaru Karim gi nga xam ne amutoon ci dëkk ci kaw suuf lu dul boobu dëkk, ñu defal ko fa jumaa joo xam ne yeesul jenn jumaa, ci yi gën a mage lay bokk. tabaarkalla bu àggee leneen la ca des itam
nu xam ne taalibe moom jëfe ndigal rek a ko war lu ñu digal ñu jëfe ko lu ñu tere ñu bàyyi ko loolu nañ ci sax dàkk di jaamu yàlla di liggéey di def yu baax yi loolu ku bëgg a ànd ak nit ku baax noonu ngay àndeek moom te ku bëgg njariñ ëllëg ak si biir lu àdduna ak lu àllaaxira da nga koy teg sa tànk ci siraatul mustaqim te bañ caa soppi dara loolu ku ko def ku ne ne la wóor ne la nga yéene ci Sëriñ Tuubaa da nga ko mën a am waaye la nga yéene ci kilifa ga nga jaarale sa diggante ak Sëriñ Tuubaa da nga ko mën a am te loolu rek la ku nekkee sàkku loolu nag kon moo tax ñu leen ci soññi bu baax waxoon nañ leen ko xëy na kenn fàttewu ko waaye dégg am na Touba Mbella TV nekk fi di siiwal xibaar yu mel noonu war nañ cee sànni suñuy kàddu ba ñu xam ne télé bii fi nekk bu Touba Mbella la te waaye ñëpp ko mën a bokk kon loolu ñu xam ko bu baax te bàyyi ko xel bu baax bàyyiwuñu nag kenn bàyyiwuñu ñenn ku nekk ci biir réew mi loo mën a jàpp na nga ko bàyyi ñëw ci bis bi bu weesoo nga delluwaat ci liggéey la nga daan liggéey loolu mooy ndigal yi nga xam ne moom lañ joxe moom laa joxe te loolu moo dëppoo ak sunu bëgg-bëgg te mooy dëppoo itam ak bëgg-bëggu sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne moom ngeen yaakaar tubaarkalla moom ngeen yaakaar gannaaw bu loolu wee nag ma di leen xamal ne nun day fa sunu yéenee wéy ci dara lu dul ndigal sëriñ Tuubaa rek lu ñuy jëfe lu nekk ndigalam la ak tereem sunu tànk du fa jam loolu mooy fi nu nekk fi la nu bëgg taalib bi yëpp nekk fi ci jub ci tege ciw yoon ci nangu ndigal am kilifa loolu ñun ñëpp ci lañu maase man ak njaboot Cheikh Mahmoudan gépp ak njaboot Cheikh Massamba sax mën naa ko wax foofu la ñu nekk kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax leneen la ci des itam nag muy Touba Mbella yu baax yu ne am na fi ndax Sëriñ Mahmoudan def na béréb boo xam ne béréb bu sëñ Touba la tuddee ko kër sëñ Touba am na mbokku taalibe ku ñuy wax Malick Ndiaye di ko am pas-pas di ko bëgg lu baax di ko mën a yëngutu ci yu baax yi di ko mën a xeer njaboot gi ñuy def lu baax mooy bëgg na fee def daara yi Sëriñ Touba joo xam ne ji fa la ñuy dajee taalibe yi di fa sottentee xalaat di fa waxtaane yi ñu war a waxtaane yëpp di ko doxal nañ ko war a doxale kooku moom itam bëgg nañ bu subaa ci ajjuma ji ma ca 11h ñu teg xeer wi ku ko mën a fekke ko ku ko mënta fekke boo ñëwee dem siyaare ko te loo ca mën a barkeeloo nga barkeeloo ko ca ndax liggéeykat kenn du ko def njëriñ la te njëriñ ñëpp a koy bëgg day war a tasaaroo ku ne la nga ci man boo amee ciment boo amee fer boo am lenn loo am lépp soxla nañ ko nga jàppale ci foofu dem boo ñëw di siyaare béréb boobu nga siyaare ko def ca la nga ca man lépp te ñu ngi sàkku ci ku fi ñëwit ci màggal gi su amee jotam mu dem seeti béréb boobu xam lañ ciy jublu ne lii la fii lañ ko bëgg a defee loolu lu ma leen bëggoon jottali la bëgg leen ko leeral bu baax a baax ñoo ngi woo itam kilifa yi nga xam ne noo bokk département bi tàmbale ko ci gouverneur ba ci sous-préfet bu Mbirkilaan ak benn sous-préfet yi ne ci réseau bi yëpp ku ci mën a ñëw mu ñëw fi ak préfet yi fi nekk ñooñu ñu ngi leen di yëgal bis bi di yëgal bis bi itam ñi nga xam ne ñoo fi nekk di kilifa ci wàllu àdduna di Ablaye Seydou Sow di mbooleem au conseil yi fi nekk ak mbooleem maire yi fi nekk ak mbooleem président département yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi ku ci mën a ñëw ku nekk nga ñëw ku ci mënta ñëw it nga yéene yàlla dana nangu jëf yi dana nangu yéene yi kon fa tabaaraka ngeen di boole ko maire yëpp nag yi sax nekk fii maire bi fi nekk mi ngi leen di woo di leen invité ci bis bi bëgg ngeen ñëw fi teew te lépp loo xam ne lu fiy njëriñ ñu bokk ko góob jëriñoo ko loolu ko yàlla defal sëriñ bi fii rek mooy fi ñuy nekk bis beet lii rek lañ ciy jublu bi mu jege see dañ ko yëgal sëriñ Muntaxa mu xam ne bis bi tey la ñu wax ko niñ ko bëgg a defee mu ànd ceeg ñun lool rafetlu ko lool fa tabarakallahu loolu nag kon duñ man du gërëm ko sant ko moom fi nekkal sëriñ Touba te yitteem ak yëgam ak bëgg-bëggam du dara lu dul liggéeyal sëriñ Touba ak képp ku ko man mu ànd ci ak yow ndax njariñ la loo xam ne yéene na ko ñëpp fa tabarakallahu yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy Cheikh Massamba itam foofu la nekk pas-pas bi mu am mooy bee sëriñ Mountakha am rek waxtu wu ne day woote di digle yu baax yi
di addiye yi mu di ko teewal boppam ñu yenn fa moom lu mu mën ci teraanga mu def ko fa kon moom itam yàlla na ko fi yàlla bàyyi te yàggal ko ba mu mottali nisar ak naali Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Massamba yëpp yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def ko ci dolli la loo xam ne mu ko ak leeral la ndax yitte yi dafa bari lool jot gi néew lool fa tabarakallahu ni ma daa mën a dem di ko def ci nit ñi di dem ak a ñëw yombatul léegi ma bëgg képp koo xam ne gis na Sëriñ Mahmoudan yi mu xam ne mooy sama ndaw fa moom lépp lu mu ko jox dana ma ko teg sama loxo loolu kon ku ko gis rek na mel ne gis na ma ci biir réew mi ak ci bitim réew sax xame nañ ko noonu waaye biir réew mi laa bëgg ñu xamee ko noonu ndax nit mënul la ñàkk di dem ci taalibeem mënul la ñàkk di gis ay taalibeem boo demee ba jot mayetu la ko nag ka la fay demal mooy sa jëmm moo fay say bët moo fay say loxo moo fay say tànk ngeen déggee ko noonu te jëfe ko noonu ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu